kon dañuy dem turc rek jël ku ñuy wax sëñ Baye Mor Mboub sëñ Baye Mor Mboub moo war a wax ci turu daayira bi nga xam ne moo nekk fële ñu turki. salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi dajee ñëpp di dogal ngànt bu baax a baax suñu waajur yi ak suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk ndax day mel ne bokk nañ si ñi nga xamante ne ñoo fi gën a féete ndaw. man mën naa ne kàddu yi sax xëy na mënoon naa ñàkk waaye comme ndigal la rek xanaa ñu jéem doonte du yomb si ñun di rafetlu jataay bi bu baax a baax di wax ne am na solo lool macha allah di nuyu jëwriñ sëñ am liggéey mi nga xam ne moo ñu fi yebal man ak sëriñ Pablo mais nga xamante ne ñoo ànd jógee Turquie ñëw teewe si jataay bi maanaam jataay bi mu doon jataay boo xam ne daanaka ñàkkoon fee teew sax wóorul ndax tax jële nañ fi xam-xam ak jàpp goo xamante ne buñ jigee fi war nañoo mën a mastifié waat liggéey bi gën koo leeral mbokki taalibe yi ba ñëpp xam ne liggéey bi solo su mu am. sama jëwriñ ji bàyyi léegi dafa wax lu am solo ma si doon xalaat sax ñi nga xam ne ñoo nekk si wàllu xarale gi bu jaree synthèse bi nga xamante ne sëñ Abdoulaye Bousso mi ngi ko doon def bu fekkee mën nañ koo dagg sax fexe ba jëwriñ yëpp am ko bu ko defee mën koo jàllale seen ay mbooloo ñu déglu ko teewlu ko xëy na dana am leneen lu mu yokk si ñoom ndax ñu bari bu ñu déggee daayira Muxaddamaatul Xidma mën nañoo bañ a xam li muy daj dëgg-dëgg. am na sax ñoo xam ne jàpp nañ ne bale jumaa ji wala jekkal ay sappe rek mooy seen liggéey kon loolu day jar mu gën a leer seen bopp. ñun cir gi nag comme ni mu ko waxee maa ngi jégglu si guddal gi daanaka boo xoolee bu njëkk koor gi daan nañ ci participer donte sax doonul woon loo xam ne si daayira bi la woon xëy na sëñ Assane Diop si mbaaxam moo amoon mbokku taalibeem boo xam ne mbokkam mu fa ne woon moo ko si daan soññ muy laaj bokki taalibe yi rek lu am ñu dajale jox ko mu yónnee waaye xamuñu woon ne nii lay demee matériel bi nga xam ne ma ngay jógee Turquie di ñëw fii tamit sama borom moo dogal mbokki taalibe bu fa jóge woon ñëw di ziyaare si jumaa ji gis matériel yi nga xamante ne moom la suñu yaay yi nga xam ne ñooy seetal jumaa ji di jëfandikoo ndeysaan yaramam daw lool mu xam ne mën nañu am foofu matériel bu baax boo xam ne mën nañ cee liggéey te duñ sonn te mën naa yàgg mu proposé ñu ko ñu dox jëm ci moo waral muy dox ba fi mu toll nii waaye nag comme ni ma ko waxee incha allah jëlee nañ fi xam-xam ak loo xamante ne jàpp na ne bu ñu demee ak sëñ Paaba ak waxtaan ceeg jëw ni ak mbooloo ma dinañ xool naka la ñuy gën a def bu mën a jàppaat si liggéey bu baax incha allah jërë ngeen jëf.